topp geeg bàyyi xel gi fii ci Sangap TV officiel moomeelu askan wi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen caa rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel ci site bi di Sangap TV officiel moomeelu askan wi ginnaaw bu ñu leen nuyu siyaareen ñu ngi fii ci Caaroy Géej yoonu làmb doxantu ba biir Caaroy Géej seeti benn ndaanaan bi nga xam ne làmb am na ci moom yaakaar lool mi Abou Noble ñu ngi leen nuyu ci Sangap TV officiel moomeelu askan bi. waaw maa ngi leen nuyu di leen siyaar di nuyu Thiaroye-sur-Mer gépp di nuyu Sénégal di nuyu Europe bi yëpp di leen bëggee sama gars yi ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu di leen ziar waaw di bëggee Badara Fall italiano sama waay sama jarbaat sama xarit di bëggee Ndeye Khady tamit sama jigéen sama séeri waaw di bëggee ñëpp tamit waaw. waaw ginnaaw bëggee beeg siyaar bi ñu ñëw fii Caaroy Géej fekk la fi nga xam ne fi nga fekk baax léegi suñu doon laaj ci kii Abou Noble kan mooy Abou Noble quand même. waaw Abou Noble mooy champion bi nga xamante ne nii maanaam Sénégal xam nañ ko Caaroy Géej aussi ñëpp xam nañ ko Caaroy Géej gépp waaw képp koo xamante ne nii da ngay yeewoo Caaroy xam nga koy Abou Noble waaw. léegi mën nga ñaa dikkal ci sa parcours. waaw man toj naa làmb man bëri naa fu ne bëri naa mbapat bëri naa terrain Papa Ngom bëri naa terrain Serigne bi xam nga bëri naa ginnaaw raay. bëre naa tamit fële Bargny bëre naa fa. yi nga bëree yooyu yëpp ay mbapat la yow yaa ko remporté wala dañ naa lëng nga ñëpp yow ak say mbokk. non ay mbapat la daan naa ay champion yu bëri daan naa ko si mel ni Ub Fay daan naa ko mel ni xam nga Baye Mbaye Matagi daan naa ko mel ni Baye Mbaye Tàkk Requin xam nga daan naa ay bëri yoo xamante ne nii maanaam xam nga ay champion lan ñoom ma daan leen. léegi yow ñi nga daan ñoo ñëpp kenn xamu leen ci làmb ji gaynde. non xam nañ leen si làmb ji c'est que ñoom xëy na ñoom danoo découragé si làmb daal dem jël gaal gi mbëkki mais ñooñu ay mbëri lébu lan ma doon bëre ak ñoom seen biir ñoom ñëpp danoo mbëkki waaw. léegi ginnaaw ci mbapat boobu nga wax ndax arène moom am nga ci ay combat ou pas wala duggagoo arène. fekkee duggagoo arène lan mooy problème bi. non arène duggaguma si instant nii ndax dafa am lu may xaar. dugguma si arène bi. lan ngay xaar noonu. non dafa am loo xamante ne nii moom laay xaar quoi dafa am benn denc boo xamante ne nii moom laay xaar foog denc bi génn mu war a dugg si arène bi quoi waaw. ndax doole ji moo doyul wala licence nga amagul wala qu'est-ce qui se passe wala adversaire yi ñoo la ñemewul. non man maay mbër bi nga xamante ne nii man maay bëre si arène Sénégal te du ma am licence. man loolu nu ma nee nekk génne. doole maa ngi lépp. mais licence bi laa la wax man ngaa bëre sans licence. déggoo li ma la wax xanaa. man damay bëre si arène Sénégal incha allah te damay bëre king boxing damay bëre si MMA bi te du ma am licence si yooyu noonu yëpp man maa la wax lii nii waaw. léegi bu ñu doon lay wax gox bii di Caaroy Géej di goxu làmb ñu gis ne moment bi ñu toll daanaka mën naa ne la budul Omar Kane Reug. waaw déggut nit bi benn champion bu mag boo xam ne làmb am na ci moom yaakaar. pour le moment Reug kese la Caaroy Géej am te démb amoon na Khadim Ndiaye amoon na Ousmane Diouf amoon na Ahmed Dem Baye Mandione lan mooy problème bi yéen ak waa Caaroy Géej. non Caaroy Géej ñun ñëpp benn bopp lan ñoo bokk ndey ñoo bokk baay da di Reug dañ koo jiital ndax moom champion la Reug international la Reug du national Reug mbër muy takk ngemb Sénégal mën naa ne képp kuy takk ngemb Sénégal xam nga ka te képp kuy takk ngemb Sénégal boo soxorul. xam nga ni Reug moo la dàq bëre képp koo xamante ne ni da ngay takk ngeem Sénégal Caaroy Géej am na ay champion ay Khadim Ndiaye numéro 2 ñu ngi fi Baye Mandione champion la góor gu dëgër la doomu jàmbaar la Khadim Ndiaye numéro 2 góor gu dëgër la doomu jàmbaar la ñoom Ahmed Dem ak yeneen mbër yoo xamante ne ni ñoo nekk seen ruq di tërëm Khadim Ndiaye numéro 2 demoon na Europe uti doole ñëwaat na. léegi lan moo tax boobu ba tey laa la Omar Kane Reug rek la ñuy dégg. depuis boo Baye Mandione Baye ak Khadim Ndiaye père Khadim Ndiaye ak Ousmane Diop Ahmed Dem mi ñu naan dégg ak tax instant bi déggatuñ ko maanaam lan mooy seen diggante quoi maanaam mbëri lan mooy seen problème. ba ñoom mënuñoo wane seen bopp comme ni Omar Kane di wane boppam. waaw mais mbëri xëy na maanaam c'est que Reug maanaam dafa doon mbër moo xamante ne ni maanaam dafa yemul ak benn mbër ci Sénégal waxuma Caaroy Géej Reug yemul ak benn mbër ci Sénégal Reug entraînement récupéré. nekk si ay làmbaam bu nekkul si Sénégal mu ngi si Europe bi xam nga yeneen mbëri tamit ñu ngi seen ruq di entraînement ku si mel ni Khadim Ndiaye numéro 2 demoon na Europe bi entraîné ji ñëwaat na gis ngeen ay sorties mu ngi si internet bi xam nga Baye Mandione champion la
xam nga mu ngi si yeneen affaire yoo xamante ni maanaam yu gën a nekk priorité làmb la waaw ak yeneen champion yoo xamante ni extra ñu ngi seen i job quoi Caaroy Géej bëri na ay champion Caaroy dëkku champion la champion yi ngay gis ñu leen di dégg yëpp si arène Caaroy Géej champion yi leen defar ñoom Caaroy Géej lañ juddoo fu mu mel ni ay Lamsaar ay Diamaguène xam nga ay Bargny ay Tëngéej Mbaaw ñooñu noonu ñëpp champion yi ngay gis foofu noonu yëpp Caaroy Géej ñoo leen defar non Caaroy Géej moo leen defar. léegi lan moo tax Caaroy Géej di defar ay champion moom mënu defar champion boppam. Caaroy mooy problème am Caaroy Géej am champion boppam moo waral mu daa jël ay champion defar leen Caaroy Géej dafa bëri ay champion Caaroy Géej ñu ngi lépp loo gis Sénégal lépp loo gis ci Sénégal nit man ka Caaroy Géej la bàyyeekoo Caaroy Géej ay doomu jàmbaar ñoo fi yeewoo Caaroy Géej bala nga koy xam nga jug 4 heures du matin taxaw ci arrêt yi maire sax ay jàmbaar lan maire lax yi kon waxatuma laa góor ñi quoi. dëggantaan Caaroy Géej di dëkku lébu takku wax lébu waxoog dem géej. waaw ndax après lambu ji champion yaa ngi dem géej comme nu koy sa mbokku lébu yi di ko doxalee dem xàcc jimbaal nappi jën wala yow lambu rek nga opté defoo leneen lu dul lambu. non man lépp laay def man capitaine yi xam nan ma capitaine yëpp a ma xam. capitaine yi yaraax xam nan ma capitaine yi dëkk Caaroy Géej sama secteur Caaroy Géej capitaine yi nga xam ne ay champion la ay ndaanaan lan ñoom ñëpp li ko daggee Joal Mbour Jifir ñoom ñëpp xam nan ma ndax man ay émetteur laay jaay ak ay sondóor ak ay sondu ak ay téléphone yi ndox matériel pes laay jaay capitaine yi ñëpp a ma xam nga tey jii bu ma amee combat ñoom capitaine yi xam nan ne képp koo xam ne da ngay mbaale man su ma amee combat gaal du dem géej gaal du si dugg di dem géej li ko daggee Ngor Wakaam fukki pencee ñaar yëpp ndax man doomu lébu laa doomu gaynde laa doomu jàmbaar est-ce que yaa may dégg kon maanaam loolu noonu safu la wax waaw. léegi mën nañu ñëw nga dikkal ñi sa digganteeg champion yu nga xam ne ñoo fekk baax fi diggante yow ak Père Khadim Ndiaye sa digganteeg Omar Kane Reug Reug noo leen mel ak ba ci Père Ousmane Diop. waaw mais su mel ni Père Khadim Ndiaye suñu kilifa la suñu maam la Père Khadim Ndiaye suñu maam la suñu papa la suñu lépp la Ousmane Diop. ñoo bokk benn famille Khadim Ndiaye numéro 2 ñoo bokk benn famille Issa Pouye noonu Ahmed Dem noonu Caaroy Géej ñun mbër yëpp ay mbokk lan Caaroy Géej ñun benn bopp lan benn mbokk lan sunuy maam ñoo bokk nday ak baay xam nga Caaroy Géej saa bu nga ñëw fi nga ñàkk fi ñëw lépp chaque jour jàmm moo fi nekk tey moo fi nekk ëllëg beneen yoon tamit Caaroy jàmm moo fi nekk ndax ñëpp ay champion lan xam nga di bëggee waale tamit sama gars yi nga xamante ne nii maanaam ñu ngi Europe jëloon gaal gi nekk bitim réew ak ñi nga xamante ne gisuñu leen di wax état Sénégal xam nga del maanaam xam nga doomi lébu yi bu ñu demee gis ñu leen dee leen de farlu di leen seet chaque nord maanaam gaal dañuy réer duñ am ku leen seet nan ut sécurité si géej gi quoi ut ay canotte yu normal yu gaaw su ko defee gaal bu amee problème rak tak dañ koy mën a ñëw sauver ko xam nga ndax loolu mooy yoon géej gi sedd na sedd goo xamante ne nii yennay bu amee xam nga bu gaal amee problème rek mooy loolu di wax mu wàññi waale siré yi baas yi ak sauvetage yi wàññi mbësin yi wàññi pièces yi mbësin ndax géej gi neexatul te mool danoo sonn xam nga nan si jàpp quoi wàññi bagage yi. léegi bu ñu noonu lay laaj ci Omar Kane Reug Reug lan nga ñu mën a wax ci loo xam ne comme ñi lay seetaan lan nga mën a wax ci Reug Reug ci combat bi nga xam ne mu ngi ko dëdmal si diggante moom ak Boy Niang mais bu ci paree mu ngi war a am combat diggante moom ak Ama Baldé. sam waay ma ne la Reug Reug laa la wax champion bu mu mënti doon Sénégal na ma champion yooyu déglu yéen laay waxal képp kuy takk ngemba si Sénégal Reug Reug mooy sa patron si lépp képp koo xamante ne da ngay takk ngemba Sénégal laa wax. Reug Reug moo la dàq bëre moo la ëpp doole bu dee récupérer dàquñu kaka bu fekkee entraînement dàquñu kaka bu fekkee fit ëpp ñu kaka. mais est-ce que Reug xam na fu mu dugg. Boy Niang la am de. waaye déggoo li ma la wax xanaa yow sam waay Reug Reug ku mu mënti am laa la wax Reug Reug doomu lébu la Reug Reug doful yabuñu Reug Reug du tapet Reug Reug du ragal Caaroy Géej ku fi juddoo fii mënoo nekk tapet. léegi loo bëgg a wax Boy Niang mooy ragal wala. non dama ne la ab lébu bu ragal amul laa la wax. déet boo nee Reug Reug du tapet. déggoo Reug Reug du tapet parce que lébu la. kon Boy Niang mooy tapet. Boy Niang tapet la. ah li nga Boy wax Niang tapet la. waxu supporter ngay wax rek. man may mbër comme ñoom man mbër laa comme ñoom Boy Niang tapet la Reug Reug doomu lébu la. doomu lébu la mais Boy Niang nga xam ne doomu mbër la comme Reug Reug de. ma ne la Reug Reug timit doomu mbër la sëtu mbër la nga bàyyi xel loolu. benn nga wax ñaar laa la tegal mu ngi noonu jëlal doomu mbër la sëtu mbër la. léegi bu jógee ci Boy Niang war a am Ama Baldé encore. ma ne la du risque ba tey. non risque amul foofu noonu. Ama Baldé ñun xam nañ saraxam. lan mooy saraxam. Ama Baldé arrière ba lay bañ. arrière bi baaxul. arrière bi baaxul léegi. waaw te Reug mbëru en avant arrière la. waaw day arrière di avancé. waaw Reug day arrière di avancé arrière am baax na avance am baax na. Boy Niang moom lan mooy saraxam. non Boy Niang moom sam waaye xolal
défendre la xam cof daw te Reug Reug maanaam songa mbëkk na lay songa. mais rek du attaqué de nga bàyyi ci xel bu baax. sam waay lépp lu mbër di def si Reug Reug la ko gisee laa la wax lépp lu mbër di def Reug Reug moo ko dàq gaan. non Reug Reug moom du attaqué moom. ban combat la Reug attaqué. dégguma. ban combat la Reug Reug attaqué. ban combat la Reug arrière. non même pas arrière comme attaque ak avance bi nga wax laa la. waaw Reug day attaque day avance arrière am dafa baax avance am dafa baax. wala déggoo ma li ma la wax. dégg naa la waaw. léegi sa digganteeg Père Khadim Ndiaye. Papa Khadim Ndiaye dañ koy ñaanal mu yàgg fi gën a wér xam nga di ko wax ne que mu bàyyi xel maanaam comme yenn yi quoi xam ne moom xam nga kilifa la mooy sunu kilifa jéem a uufaat booy bu baax a baax a baax gën a jigéen booy tàggat leen xam nga gën leen a jàppale gën leen a conseil ndax moom maanaam mooy drapeau wu Caaroy Géej Papa Khadim Ndiaye ñun amuñu fayam yal na yàlla guddal fanam may ko wér xam nga ndax kilifa gu baax la kilifa gu woyof la xam nga yàlla yàlla jàppale ko yàlla gën a wéral ay cëram yàlla may ko fanu gudd ak wér. léegi comme internet bi temps yi am na mbër yoo xam ne ay phénomène lañ ko ci mel ni Bou Siteu ak Ama Dia. léegi yow nan nga gisee ñoom ñaar ñooñu ci biir internet bi. non ñooñu dama leen a raw si làmb. ñooñu. yow ñooñu ñu bëri yow bëreegu. ñooñu dama leen a raw. Bou Siteu dama ko raw si làmb Ama Dia dama ko raw si làmb. ñooñu si ay wax lan ma raw. si ay wax lan ma raw mais nag noobul yaa ngi dëgër fi nag. non déggoo li ma la wax. ñi am nañ licence am na ñaareel Ama Dia barki de moo Njaay la Ama Dia da. man damay béré te du ma am licence. wala déggoo ma. ah non dégguma la moom. wala déggoo ma. non dégguma la. Bou Siteu Ama Dia man maa ngi ñoom làmba boolewuñu si àddina. làmba mën nañoo boole boo ma xoolee xool ñooñu nga xam ne làmba boolewu ma ak ñooñu. léegi yow làmb ñan la booleel. yow bëreegoo déjà bëreegoo benn combat arène. yow léegi nga bëgg a taxaw ne yow raw nga Ama Dia. raw nga Bou Siteu. mais Këcëb mu ngi fi. Këcëb moo ngi fi. ñeme nga Këcëb. Këcëb na ñëw ñu bëre ma may ko sens. Këcëb moo ngi fi. non Këcëb da lay may sens mais yow moom mënoo may. déggoo li ma la wax xanaa. non mënoo may sens. déggoo li ma la wax. Këcëb si fecc lan ko xamee ak toppe kenn xamu ko si làmb. mais yow Këcëb la moindre chose moom nit ñi miin nañ kanamam ci arène nationale mais yow kenn gisagul la arène nationale. wala soo ñëwee da ngay topp ci ginnaaw mbëri rek. jeunes yi sax xam nañu. mais mosoo. ah mais yomb na de. déggoo li ma la wax xanaa. oui. arène nationale nit ñi dama leen rek bërgël jeunes yi sax xam nañu. lor yi gaal xam nañ koy amul noonu. mais nag man damaa ragal ne da ngaa ragal Ama Dia rek. waaw wala loolu la laa yaakaar mais pas ay. maa leen raw ak raw. man Ama Dia amul may ragal si ko Ama Dia góor yàlla la man góor yàlla laa doon jàmbaar laa. Ama Dia gu nekk yëmbal la de. Ama Dia na doon gu nekk fële sam-sam. waaw yëmbal la dëkk de man gu nekk Caaroy Géej laa si ndoxam géej mi laa juddoo màggee fi yoroo fi. dama ne la yëmbal ragal du fa dëkk laa wax de. Caaroy Géej ab ragal du fi juddoo. mais pourquoi pas kon combat boobu. xam nga moom fële da nga ne ragal du fa dëkk. Caaroy Géej ab ragal du fi juddoo kon amul ab ragal. dama ne la kon pourquoi pas lamb jooju mënul taxaw. déggoo li ma la wax ñooñu maanaam si ay wax lan ma raw maa ngi ñoom tolloo ñu niveau si làmb Ama Dia ak Bou Siteu. peut-être da nga leen ëpp jëmm nii rek mais. déggoo li ma la wax xanaa. ñooñu maa leen ëpp doole maa leen man. dégguma de. maa leen ëpp doole maa leen man. yaa leen ëpp doole mais pas yaa leen man. déggoo li ma la wax xanaa yow. ñooñu xaaral ba yow mal ma may leen chance jot nga xool. waaw da léegi man maa ko bëgg wala mbokki internet yi ñoo ko bëgg nga may leen chance ñoom ñaar koo ci may chance baax na. maanaam mënaguma leen a may chance ndax dama am staff. faa ma wax sama staff wax ak sama ménagère Cheikh mooy sama ménagère. waaw faa ma wax ak ñoom quoi waaw. léegi da ngay jël combat boobu Cheikh ñu ngi lay ñaan après nga jël combat Ama Dia bi wala Bou Siteu yi waaw Cheikh nangu na d'accord na de. ñoom ñaar ku si dof ba jël ma bu ko Cheikh jëlee bu ko jëlul yow ku si dof ba jël ma naa la dóor ba nga tëddal sama bopp bu tëddal sa bopp. léegi sa digganteeg senesu Caaroy Géej. waaw di bëggee jeunesse bi bàyyi Caaroy Géej maa ngi leen di bëggee jeunesse bi yëpp man dama ne man mën naa ne Caaroy Géej sax xam nga aw ma ku ma fi bañ. Caaroy Géej ku ma fi bañ rek da ngaa miinul kan mooy abu noobul quoi mais Caaroy Géej ñëpp samay soppe lan paa yi maire yi xale yi grand frère yi xam nga di bëggee grand frère yëpp. xam nga di bëggee sama boy yi nga xamante ne ñu ngi si Europe bi di ñaanal képp koo xamante ne doomu lébu nga mbëkki jàll yàlla yàlla ubbi seen bunti wërsëg ubbi wërsëgu mbooleem jullit xam nga di ñaanal tamit boy yi nga xamante ne bëgg nañoo dem xam nga yàlla teg leen si yoonu jàmm képp koo xam ne bëgg ngaa dem rek yàlla na yàlla jàllale si jàmm ak salaam xam nga yi fi am ay gaal yu réer yàlla na gëj ci géej gi quoi gëj ci dëkk bi di jaale ñi nga xamante ne gis nu seen i doom xam nga yàlla may leen leneen lu gën li ñàkk quoi xam nga di bëgg état Sénégal di leen wax ne leen jàppale leen jeunesse bi état bi di bëgg tamit monsieur le maire dëkk bi jàmbaar la
jàmbaar la monsieur le maire dëkk bi El Momadou ak ñi nga xamante ni ñoo nekk si ginnaawam di ko jàppale ku si mel ni xam nga Mbaye Diop xam nga Benz xam nga di bëggee tamit Balla ñaa moom tamit jàmbaar la xam nga ay ñoom maa Ndiaye ñoom Malick Ndiaye xam nga sama gars yi xam nga waa maire bi ñoom ñëpp maa leen di bëggee ñoom Lamine Ndiaye xam nga lampa yëpp ñoom ñoo koy job dëkk bi dafa leer nañ xam nga di wax ñu gën a xam nga jàpp dëkk bi rek gën a defaraat gën a liggéey di jaale tamit suñu benn papa kilifa la dafa génn àddina waaw ñu koy wax papa Mamadou Laye. Mamadou Laye waaw jàmbaar la woon tamit si diina ji sama mbokku saxaaba la waaw man taalibe Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wa salaam la waaw xam nga ñu tuddee ma kilifa xam nga may tamit doomu kilifa xam nga bokk si famille yoo xamante ni ay kilifa lañ si Caaroy Géej ay jàmbaar lan tamit xam nga di ñaanal sama magi tamit ñiy dem géej yàlla gën a neexal géej gi fan yii géej gi métti na trop état Sénégal ngir yàlla waaye wàññil essence bi ak machine yi moo li sonnal nan géej gi dafa dëgër état bi jaay na géej gi xam nga di bëggee waa port xam nga di bëggee sama mag ci aram borom port xam nga maa ngi koy bëggee bu baax a baax di ko nuyu au passage quoi di bëggee sama grand frère yëpp waaw. sant waa Saal bi. waaw waa Saal bi maa ngi leen di bëggee ku su mel ni xam nga Cheikh boys xam nga di bëggee sama kët si di bëggee ñëpp di bëggee sama booy xam nga sama waa écrit nga xamante ne samay booy di bëggee ñoom xam nga ñoom Bamba yàq der xam nga di bëggee Bamba yàq der xam nga di bëggee waale tamit xul sama gaay waaw di leen wax ne am na sama benn daam business moom tamit jàmbaar la booy la liggéeykat la di wax tamit am na sama jarbaat bu fii si poste Caaroy xam nga ñu koy wax Jibi di ko wax Papa Faye di ko wax Njaw Faye xam nga di bëggee gaay yëpp di leen wax ne bëggee ñoom ñëpp xam nga ñoom bagage yi may jaay bagage géej gi ñoom ñoo ma koy jox di ko jëlee ba Siin Njaw di ko masawu coono xam nga di ko bëggee quoi di ñaanal ñëpp tamit mooy loolu waaw. voilà mbokki internet yi Sangap TV officiel yoonu lamb tey moo doxantu woon fii Caaroy Géej seet ci benn ndaanaan bi nga xam ne lamb am na ci moom yaakaar mi Abou Noble. waaw kay dégg ngeen nag li mu wax mooy diggante Bou Siteu ak Ama Dia ku ci bëgg si ñoom ñaar mu may la chance ba si Bousse Këccëb. waaw maa ngi bëggee tamit sama benn jarbaat Badara Fall italiano di bëggee sama waa ëttam maam famille bi maa Ibra Fall ñëpp maa ngi leen di bëggee xam nga Badara Fall italiano kooku kenn la si man dafa baax xam nga di bëggee tamit xam nga famille bi yëpp di bëggee tamit yaayam yaa may mun a di nuyu tamit papa Habib I love you di bëggee ñëpp di leen siyaar quoi maa ngi bëggee ñëpp di bëggee Ouz ak Kebe samay ñaari doom ñu ngi Espagne Ouz moo may yónnee li nga xamante ni moom laay tërëngee moo Kebe xam nga su may dugg saal booy ñu ngi may yónnee ay protéine xam nga di jàpp samay affaire di bëggee Birane xam nga di bëggee ñoom Birane ñoom es ay Madia sama booy ne Espagne yëpp maa ngi leen di bëggee Baye xam nga maa ngi salito à todos Baye todos maa ngi leen di salito. ok di continuer di sant di gërëm rek surtout équipe bi nga xam ne ñoom la ñuy àndal di liggéey bi bokk na ci sunu directeur woon Jëngumaan nu ngi koy nuyu di ko siyaar di siyaar Birane Touré mi nga xam ne moom laa jàkkaaroon ci caméra bi di siyaar Oustaz Mor ak mboolem équipe rek Oustaz Mor gis ñu ngi koy siyaar moom it di kontaane as création ak MC Thiam ak gaa yëpp di waajal màggal gi nag di wax gaa yëpp nañ ñu gën a dooleel yoo ko abonné yi incha allahu rabbi màggal gi ñu jëm fas nañ ci liggéey bu am solo di wax nañuy wéy di abonné di aimer di partager ndax loolu dina bokk si li nga xam ne moom mooy dundal seen bi waaw kay ki ngeen jàkkaarloo ni moom mooy coach Cheikh moom nag moo ñu dalal ci saalam waaw kay fii ci Caaroy Géej saal bu mag la champion yu bëri dañ fi entraîné mooy loolu waaw kay Cheikh ñu ngi lay nuyu ci Sangap TV officiel moomeelu askan bi. maa ngi leen di remercier bu baax di leen fay bu baax a baax di leen nuyu di nuyu seen site bi quoi Sangap TV di ñaan yàlla mu nekk ay site quoi. amiin yaa rabbi. waaw parce que maa ngi leen remercier bu baax di leen jox seen wàccuwaay di wax ne acte bu rafet ngeen def quoi parce que tamit genre booy yu mel ni nga xamante ne dañuy bégal nit ñi xam nga di seral nit ñi xool nit ñi quoi ngeen ñëw leen jël loolu acte bu rafet la quoi ñu leen ciy gërëm bu baax a baax parce que lii rek mooy àdduna quoi fekk jeunesse bi di leen dimbali xam nga di leen taxaw tamit kenn amul seen fay quoi kon yàlla na yàlla fay di leen wax ne kër gaa ngi nii quoi ubbi na leen porte yëpp parce que champion yu bari ci champion tëj làmb yi fa la ñuy entraîné champion bi ngeen soxla ba ñu ko waxee bu soobee yàlla nañ ci taxaw quoi ngeen ñëw jël ko. du am benn solo du am benn problème incha allah. voilà loolu moom man maa leen ko permettre quoi incha allah rabi gërëm na leen bu baax a baax di leen jox seen wàcce bu baax. ok ñu ngi lay gërëmaat di gërëmaat waa Caaroy Géej yëpp waaye di kontaanee waa salle bi ok bañ ñëwee dalal nañ ñu mooy loolu di kontaanee ñëpp daal di jox sunu mbokk internet yi rendez-vous rek ak beneen yoonu làmb wala ok bientôt peut-être samedi incha allahu rabi ngeen xaar ñu incha allah man naa am ñu dem ba Kayar seeti jëm ci yéri ok di kontaanee ñëpp di siyaar ñëpp one love gars yi.